bi nek aljana fañu wara tank di fanan ko fi julit ñaari rak aussi am nga yu bu reuy yalla nañu bok ñi taxaw fi aljana bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam o gor assalamu alaikum aduna assalamu alaikum kep ku may deglu agaay li mënu moko ñak wax maangi balu ñep ak maangi balu kep kuy setan li mang lay balu maangi balu ñep ak di bal ñep ak maangi ñaan ngeen jéggal ma kep ko mësa toj mang lay ñaan nga jéggal ci barké sayidina muhammad ci barké wër koor gi té bal na ñep ak kep ko mel ak bo xam ak bo xamul bal na la ko kep ko xamal man amal na la ak buma yëgul maangi ñaan nga bal mako di balu sénégalais yépp sama mbokk gambien yi wa bamako guiné mauritanie africain yépp kep kuy dund dal ci aduna mang lay bal da maangi ni à 1 mètre ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam nan taxaw di julli ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin yalla fi ñew ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah